Bart daa ne woon fii ñëpp di ko dégg. Ousmane Sonko ñëwal ci dialogue bu loolu yow doo bokk. kon moom Sonko moom demut ci seen dialogue ba mu ko doon woo le fait que Sonko léegi bu mu am sikki sàkk ñu ne Sonko du bokk. kon moom loolu moom la mu waxoon moom may dellu si ci xelam rek. boo ñëwut il ne sera pas candidat doo dem ci présidentielle. loolu la waxoon. waaw léegi loolu moom. loolu am. waaw Sonko nekkul candidat. yow ci li nga wax bu fekkee dégg naa ko mooy danga ni moom day wax boppam ngir ne mu nekk candidat loolu bokk na ay boppam loolu ngir moom mu doon candidat du loolu la wax. ci loolu la wax waaw léegi nag comme moom ku demul doo dem candidat te moom demutoon nan lay mën a delloo ginnaaw bi danaat candidat lu fàttali ko ay waxam. beneen bi ci doon lu gën mooy bu nee Ousmane Sonko dafa dem palais nañu wan ay preuves yi yoon dina palais moom da dem na palais moom Bart te man xam naa dem na palais ndax gis naa. Je tiens tout spécialement à remercier et à féliciter le maire de Dakar Barthélémy Toye Dias. Je lui disais tout à l'heure Barthélémy yaa ngi doxal de mais mu ngi doxal c'est bien vraiment bravo. Et comme disait l'autre, je dirais à ton papa Jean-Paul qui lui est avec moi. léegi nag débat bi ñu bëgg a indi sax Ousmane Sonko taxul ñu di ko wax Macky taxul ñu di ko wax sa xam nga ku tax di wax sama classe bu amul xel bi ñoo tax ñuy wax te ne ñun ñooy mbopp xam nga mbopp ndax mu wow ñun ñooy mbopp mi gaa yi di xëccoo fi ne pour maanaam mbopp mi maa fi ne seeni saako lañ yor tab bi àll bi ngir bëgg ñoo wax ci seeni saako ñu di seen ka jox seeni xam yaa ngi dégg fi ne discours yooyu noonu maanaam bu toogoon nag Ousmane Sonko ne waa booy nii nag mu daal di leen xam nga rek affaire politique la loolu la wax politique la maanaam nga jàpp ne Barthélémy day politique. du dara waa day politique sama classe gi la bëgg récupérer rek ñu ne voilà ñun ñu doon mere Bart di mere sa Khalifa Sall voilà Ousmane Sonko def na kooku comme ñoom waaye nag lu suñu problème mooy ñun dañoo gis Bart mu ne moom dem na te day dialogue ñu gis Khalifa Sall mooy dem na day dialogue Sonko ba tey gisaguñ fu mu ne man dem naa fu mu ne damay dialogue léegi kay lenn moom mooy dama dégg benn TikTok naan xuloo ak ñàkk xuloo yaa ngi dégg feneen Ousmane Sonko ak Macky xam nga fu ñu toll Macky dafa àgg ci ne ko xuloo ak ñàkk xuloo moom dialogue ak ñàkk dialogue lépp loo xam ne buñ dialogue woon ma defal la ko dinaa la ko defal ci boo dialogue ak boo dialogue ngir apaiser cette situation dëkk bi parce que itam ni ñu bàyyee détenu politique yi Mame Marème war ngaa xam ne Bassirou Diomaye Faye en tant que candidat à la présidentielle te taxoon ñu def report des élections présidentielles gars yi bu ñu génn leen de normalement war na mën a génn parce que ñenn ñi ñu bàyyi ay post Facebook lañ leen jàpp toppee woon te Bassirou Diomaye Faye même chose dafa posté ci Facebook ñu teg ko xam nga ñi génn dañoo bokkut ak Bassirou parce que candidat la waaw ba dañoo bokkul xam nga leen wutale ñoom pression bi ñu am ci Macky Sall pression bi gars yi amoon ci moom muy xale yi bu ñu tëj da ngeen a ànd ak Ousmane Sonko daa bëgg dem présidentielle ba mu jël actuellement moom Diomaye moom daa dem présidentielle nara doon président ci loo xam ne amaana lay dox dëgg dem président lu kenn lu xam la ko dul yàlla moo tax ñoom ay niveau lañ ak i dëgëra lañ jëmut feneen ñoom ñëpp kenn ku ne bi nga génnee démb da ngaa dem sa kër reer tëdd te Bassirou Diomaye Faye bu génnoon du demee noonu Sonko bu génnoon du demee noonu xam nga ne yow Sonko mu jaar nii di campagne jaar nii dana yéeme lool loolu nag Sonko yàlla xam na ne Macky Sall bu tàbbal di kaso bi nekkatul ci loxoy Macky Sall maanaam sànq ba tey yaa ngi wax loolu expliqué ma mu gën a leer parce que gis nga Sonko problème bi nii ñu nekk nii moo Bassirou Diomaye Faye boo gisee Macky Sall maanaam amatut ñoom bu leen téye woon 100 fi na nii mi ngi leen téye 30% la leen téye maanaam gaa yi jiite ñoo leen téye 70% ñii doon jabal seen takk der ci kaw nit ñi yoon di violente bu garaaw ñii yor seen i big en tant que ay justice lu leen neex ñii nekk ay homme d'affaires duñ fay dañuy wax ay impôt ñii nekk ay directeur de société di jël ci ay privilèges yoo xam ne kenn xamul lu toll ñii tey ñoo am problème yu mesure lañ am yoo xam ne nag 2 personnes yooyu ci prison ba bu ñu ñëwee dem palais mbir yi moom dana tëddee ne leen dul waaw way moo tax ma ne la ñoom wallaahi raxasi mi ñoo ëpp Macky Sall ay problème ñooñu nag daa yaakaar dañu bàyyi Macky Sall muy téye Ousmane Sonko ko bàyyi nu mu ko neex duñ ko def de ñoom duñ bàyyi Macky Sall muy xool ban waxtu la koy jàpp ban waxtu la koy bàyyi ñoom ñëpp kenn ko ne ci tool bi da nga cee am soo laaj da nga bàyyi ci côté yoonu ca kemtulaay kàttan yeeg di lay musal te léegi Ousmane Sonko bii dañ koy def pour continuer la woon
kenn ku ne def nañ war a def mu dem pétition léegi nag actuellement continuité bi moom essai na indi mbalal yàlla wa tan seexul mu ko mi man waaye nag ñoom ba tey seeni pexe du jeex du dañ ci Sonko mi ak Bassirou Diomaye Faye mii ñu ngi prison bi yan pexe la ñuy def en tant que seen candidat yi bu jàllee itam du am majorité loolu du ngeen jàmm pexe mi leen xañ mënu leen fexe bañ bokk ci liste candidat yi moo leen di xañaat du ngeen lay mën a def président. mais am na ñu wax comme Abdou Bara Dolly nee na Ousmane Sonko def na dialogue waxtaan na. te sax nee na fii ne la ma waay waxam ay yoon laa la ko wax. nee na fan yi di ñëw Ousmane Sonko day yoon ne la man kooku aw ma temps vraiment aw ma temps daal dëgg waaw waxuma waxi keneen. waaw Macky Sall wax président Macky Sall wax na que ni bu ñu bëggul dialogue keneen jël réew mi c'est-à-dire que ñu bëri jàpp ne coup d'état militaire. Macky moo ko wax. Macky moo ne bu ngeen dikkul waxtaan dinaa transmettre pouvoir bi ci ay force organisation force organisée loolu la wax. force organisée ñan lañ xanaa du terroriste yi mbay bi force organisation la ñan lañ xanaa du force spéciale yi mbay bi force terroriste yi ñan lañ xanaa du ñu doon lakk kaawalu BRT bi force organisée yi ñan lañ xanaa du ñi nga xam ne maanaam ay rebelle lañ mooy ñu ba démb ci guddi Sénégal ba nañ ay force spéciale bàyyi nañ ay rebelle bàyyi ay terroriste xam nga Sénégal wóorutul. Mbaalu wóorutul de. wóorutul de. waaw parce que bii ci guddi ba nañ ay force spéciale ba ay rebelle bàyyi ñëpp a ngi dëkk fi na di la mbay. noo jàngatee libération boobu parce que. am na ñëw lu tolloo. maa ngi ñëw. allez-y léegi ñan ñooy force spéciale force yu organisé wu. police mooy lañ fi organisé. gendarmerie mooy lañ fi organisé. armée mooy lañ fi organisé. te police bi coup d'état mosoo koo gis gendarmerie bi coup d'état mosoo koo gis armée mooy lay coup d'état te mooy lañ organisé. bu dee nag da ngaa defee ne bu dee moom Macky Sall dafa defee ne Sénégal daal aw xott la ba bu la neexee jox armée bi mi ngi nax boppam bu doon aw xott ba ko fa armée bi jëlee yàgg na.